salaamaaleykum wa rahmatullah xam naa ñu ngi nuyu sénégalais yëpp ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew question boobu question la boo xam ne ñu bari mën nañ ci tontu parce que nag wax dëgg yàlla li nga xam ne moo xew ci réew mi ñuy woo ay nit di leen wax ne dañoo luubal alu réew mi ñu war ko fay am ñu ciy ñaxtu di ci wax te loolu mooy li war a am mooy réew suñ la ko dénkee li ngay njëkk a def mooy da ngay def li ñu tuddee état de lieu ñëw xool liñ la jox lan la ñi la ko jox lan lañ fi bàyyi yow lan nga fi fekk comme nag ñi nga xam ne mooy le président de la république ak gouvernement am ni ñuy doxalee loolu sénégalais yi ñoo soxla loolu parce que ñoom dañ leen a fal pour ñu saytu réew mi pour ñu doxal réew mi suñu ñëwee fekk ay dëng-dëng loolu ñoom dañ ko war a jubbanti xam naa loolu mooy jubbanti bi ñuy wax kon ñi nga xam ne ñu ngi leen di woo pour ne dañ leen a tuumaal na dañoo jël alalu réew mi loolu jarul tiit yow ni ngay def rek mooy suñ la woowee ñëwoon nga wuy si su fekkee da ngaa laal ci alalu réew mi alali jàmbur kay delloo su fekkee laaloo ci nag wax dëgg yàlla tamit réew mi yoon a fii dox yoon bàyyi la nga dem waaye li nit ñi mënta dégg mooy lu mel ni li xew li ñuy tuddee ci Covid bi milliards yi ñu ci wax yëpp nit ñi ñu téye leen ci kër yi nga xam ne dem nañ ba sénégalais yi lu ñu lekk ci seen kër yi sax dafa jafe te jamono boobu ñu ne am na ay nit ñoo xam ne ay milliards ñu ngi koy dëxëñ di denc ci seeni kees loolu wax dëgg yàlla ku wax ne jaadu na xamoo li xew kon ñi nga xam ne ñoo yor nguur gii li leen sénégalais yi di ñaan mooy ñu kenn bañ leen xoqatal kenn bañ leen tiital am naa yaakaar ne nag kenn du leen xoqatal kenn du leen tiital ndax ñoom itam pas-pas bi ñu am pour jubbanti réew mi loolu fit moo koy maye te fit woowu dafa mel ni mu ngi ci ñoom kon ñun dañ leen di encourager ci loolu te di leen ci ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñu ngi leen ciy tudd jarul ñuy am benn tiit lenn rek moo fi nekk suñ jëlee yëfi réew mi nañ ko delloo suñ ko jëlul yoon da leen di bàyyi su ko defee loolu mbir la moo xam ne yaakaar naa ne sénégalais yëpp war nañ ci bàyyi xel kon loolu rek lañ ci amoon ñun ci loo xam ne war nañ ko wax képp koo xam ne ni daal yor nga alalu askan wi demal nga delloo ko soo yorul alal askan wi nag moom doo tiit bu ko defee nag sénégalais dañuy faral di wax ne nguur gu daanu nangam nguur gu daanu mais daanu ku koy def mooy ki yéegoon ñi yéegul woon daanuwuñ am na ñoo xam ne yëguñ li xew ci réew mi jàmbatuñ dara méttiwu leen parce que lu yoruñu woon dara yéeguñu woon fenn lekkuñu woon alali kenn kon nag ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon war nañu rendre compte loolu ñun suñ gis-gis ñun dañ ciy encourager gouvernement bi wax leen ne yoon wi ñu aw yoon woowu mboolem kuy nit ku baax te dëkk ci réew mi loolu bëgg nga ko ñu ngi ciy encourager le président de la république di encourager premier ministre ak gouvernement am su ko defee loolu jarul coow su ko defee sénégalais yi dal ñoom liggéey leen sant te ñu ngi ci liggéey boobu loolu moom man gisuma ci dara loo xam ne nit war na ko ñaawlu wala nit war na ko méttilu su fekkee nag li ñuy wax ci naan réew mi dafa métteeg réew mi dafa nàngam mais ñun dafa am noo xam ne fekkee nañ ko gouvernement Senghor am na luñ ci fekkee donte booba xale lañ gouvernement Abdou Diouf fekkee nañu ko gouvernement Abdoulaye Wade mii fekkee nañu ko président Macky Sall bi mu ñëwee fii ko nekk gis na coow li fi amoon dëkk bi taxaw parce que gouvernement booy doog a ñëw noonu lay demee dem nañ ba ñun ñëpp dañ daan fàttali ko loolu naan réew mi dafa Macky mais loolu fii la woon kenn fàttewu ko kon Sonko ak Diomaye mii nañ am fit te taxaw te dimbale askan wi te xam ne Sénégal yëpp a ngi seen ginnaaw benn yi wax nag di ñaxtu loolu moom mënta ñàkk wolof dafay wax naan ku boot bukki xaj baw la su ko defee ne baw yooyu nag ëpp naa ragal jarul tiit su ko defee daal ñun ñu ngi leen di ñaanal yàlla di encourager sénégalais yëpp nañ jàppale ñi nekk ci seen ginnaaw
topp leen te kenn ku nekk soppeeku te nag gis nga réew mi coow li yëpp mooy nit ñi ñoo nangu la soppeeku te soppeeku nag jot waaw soppeeku dafa jot kon su ko defee loolu man moom laa ci gisuma ci benn problème gisuma ci dara lu ñaaw li ma ci gis rek mooy dama jàpp ne réew mi dañ ko war a teg ci yoon nit ñi nekk ci yoon ndax liñ bëgg ci réew mi ëllëg suñuy doom ak suñuy sët bu ñëwee fekk fi réew mu baax réew mu jub salaamaaleykum wa rahmatullah